bonsoir chers amis internautes yéen ñi safoo di seetaan Al.Xam TV la chaîne du Nord amoon nañu mbégte bu baax taxawaat fii fas yéene ànd ak yéen Balade Nocturne tey nag suñu bos dafa spécial muy lan parce que DJ Fadel moo ko organisé buuna war ka way ñu nar see ànd ak ay ndaanaan yu neex xamoon naa ni nag namoon ngeen ma waaye maa leen raw maa suñu def lu danga may topp rek ñu daal di dugg ci biir daal di xool. waaw Serigne Saliou maa ngi lay nuyu. siyaar naa la soxna Nogay mu baax. waaw Serigne Saliou gis naa ni presté nga lu neex macha allah lan nga xam ci soirée bi nga xamante ni tey moom la DJ Fadel organisé. waaw ndeysaan ñëw jàppale ko rek moom mu nekk sunu xarit sunu frère ñu bokk école ba pare muy du nekk ci milieu showbiz xam nga taxawal activité am ñun tamit amul lu ñu ñëw ñu jàppale ko quoi dooleel ko. bëggoon naa xam tamit fan nga toll ci projet yi. waaw ñu ngi ci soxna si instant bi ni soxna si génn na di préparer clip. incha allah xam naa bientôt rek dinañ leen ko laal ci janvier bi incha allah rabbi ak soirée yi ñuy tëgg fii nii au niveau de Saint Louis. mais yaa ngi waaj décembre bi. waaw décembre bi yow xam nga ni sunu calendrier la ñu yor dañuy promené wu bu ñu jógee fii dañuy dem Dakar bu ñu fa jógee dem Fatick ñëwaat tamit le 1er janvier ici à Saint Louis Mix Club. Aliou maa ngi lay jaajëfal Mass duñ def lu danga may topp ma daal dugg ci biir xool nit ñi nun toogee.
yaay faatu si système bi nga lay woo bu ragal dara yaral sa doom su màggee mu mën laa jëriñ xale ca tuutaay ba nga koy door a yee su màggee mu mën laa jëriñ yaral sa doom ja ba muy gone xale diine la waajur ba ko ci man dugal ma daara waaye teewu ma ko dara lu ñu tàll la ko digal waa sëriñ bi teg ma sas may mel ni fas su ma amulee sarax bu dul yaram bi tas yee saaliw moomin loxoy fii loxoy fii xale sama doom la toppatoo ko moom la alors Baye Mor maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Nogay. Baye Mor tey nan nga gisee soirée bi nga xam ne Fadel moo ko organisé. waaw mais tarka la bés du tuuti borom lay tollal Fadel moom su wootee su demee nii doom bettul kenn ndaxte borom baax la nitu nit ñi la. gis nañ ni nga presté neex na macha allah foo toll si projet yi. waaw prestation bi gis nga xam rek ñëw jàpp suñu bisu frère bi projet yi ñu ngi ci nag xam naa ni du yàgg dara ñu am lu ñu génnee lu neex te man sax damaa nam waa Al.Xam tamit ñu defaat beneen soirée boo xam ne nii comme nan ko defee woon taf-taf gisoo loolu yow. kon yaa ngi waaj décembre. yii décembre bi xam naa ni moom la ma cay nara moom fi mu toll nii ba ma ko sottee waa Ndar non dootuñu déggati dara. kon nag ñoo ko déggandoo Baye moo ñu ngi lay jaajëfal. Bouna maa ngi lay nuyu. maa ngi lay bëggee si sama xarit bi macha allah xale bi xew si jamono borom jàmm gën. Bouna tey lan nga naral tey sa fans yi nga xamante ni ñëw nañu fi bëri nañ fi macha allah ndax salle bi tey dafa fees dell ak nit. waaw mais sant yàlla rek kii xewle la muy DJ Fadel ma ñëw fekk fi sama rek ñoom Baye Mor Mbaye ak Saliou Petit Gallé ndara fi daje daal te ñun amuñu lu dul ndar amuñu lu dul bis yi ndax si ne ni mën a bégal suñuy soppe suñuy xarit suñuy am di jàmm xam nga ak ñi nga xam ni dañu bëgg Bouna xam nga di ko wër fu mu nekk muy mariage ak tout fu mu mën a nekk rek soppe yaa ngi sama ginnaaw di ma dooleel quoi moo wala tey ñu teew ni pour bégal suñu xarit Fadel waaw bégal ko ba mu baax dëgg neexul. kon nag gars yi ñoo ko déggandoo mais Bouna projet yi fan la toll yow tamit. projet yi bon donc ñoo ngi ci am na lu ñuy wàcc ci janvier bi pour génne ko jox ko soppe yi xam nga ak xarit yi ndax boobu ba léegi ñu ngi nii xaar ku ne Bouna looy xaar mais xam nga rek boo nekkee ci benn waar xam nga di natt say nit am na foo xam boo fa tollee da ngay def dara ngir ñoom daal ñoo ngi ci affaire yi janvier bientôt incha allah dina génn ndax temps yi damaa créé lu bees ku ne li nga yor na nga ko yanu dama bëgg xale di ko yanu rek ba fu leen neex ñu tekkaf dëgg neexul. de leen ko yanu ba fu mu neex Bouna ñu ngi lay jaajëfal Mass dag may topp ma daal dugg ci biir xool ambiance ci biir. yow bii bi maa la wóolu ku si ndam nga teg sa waay sa loxo jàkka ku si ndam nga teg sa siri juga yëpp yow bii bi maa la wóolu waaw xol bi yaa ko moome waaw jëmm ji yaa ko moome yow bii bi maa la wóolu sama xol bi yaa ko moome yow jaaxa si seen yi yow si bëgg naa wuy ma
waaw voilà l'émission tire à sa fin ah dugg nañ ci biir daal di xool ambiance bi Baye moo daan ne dugg def lu neex Saliou dugg buuna tamit waxi nopp ak duudu léegi xanaa dañ leen di jox dig daje rek ba beneen yoon incha allahu taala.